tey nag ñu seet si kilifa borom xam-xam ku kenn dootul présenté sëriñ Abdou Guèye Ridial sëriñ bi nuyu nañ la. asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd comme àggale ay naalam ci darajay lislaam ñu ngi leen di siyaar yéen waa Dakar People di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. ñu ngi lay delloo ziar xam naa balaa ñoo dëgmal waxtaan bi rek dañuy laajte kan mooy sëriñ Abdou Guèye Ridial. sëriñ Abdou Guèye Ridial taalibe Serigne Touba la di jaamu yàlla di taalibe Serigne Touba dëkk Touba juddoo Touba tàmbalee fa am njàngam ci loxo way juróom wu góor moo ko jàngal ba mu wàcc alxuraan mu dem jàng ci daara yi Serigne Bassirou Lo foofu la jàngee jóge fa dem Mourtani dem na Burkina Faso foofu la jàngee asraar yi wàllu xam-xam bu ñuul waaye nag taxul ñuy liggéey ci xam-xam bu ñuul boobu biñ demee ba gëstu loolu itam kuy wut xam-xam moom yëpp nga da ngay dajale rek waaye boo demee ba am nag ci ngay door a seppi nag ginnaaw bi nag lañ jël ci liñ jàngoon ci alxuraan ci asraar bi ci loolu la ñuy liggéey fi ne. macha allah tontu bi am na solo xam naa dañuy ñëw dëgmal waxtaan bi waxtaanee ay pàcc yu bëri bu si njëkk rek dañu bëggoon waxtaanee jamono yi dañu gis ni jamono ji doon na jamono yu xaw a tëradi am na ñoo xam ne duggum kaso day nekk li nga xam ne dafa day yomb si ñoom bien vrai que des fois duñu wax dañ leen di takkal ba tey ji caabi féete leen ginnaaw. waaw ñu dellu santaat yàlla loolu nga wax lu am la ndax boo demee ci kaso yi defe naa loolu rek moo fa fees bu dee téeméer nit ñoo fa nekk juróom-ñeent fukk yëpp dañ leen a tuumaal dugal leen ci kaso bi ci te seen yoon nekku ci loolu nag ba tax na alxuraan ñëwoon na ci bu yàgg yor nañ ci ay jumtuwaay yu wér yi ki nga xam ne dafay bañ a dugg kaso buñ ko joxee mu def ko niñ ko waxee incha allahu rabbi ak fu mën a nekk ci àddina bu jotee ñaan gi ba def ko ni mu ko war a def ku mënta dugal gileem ci bën puso mënu koo dugal kaso loolu wax naa ko ba tey am ci ay résultats yu leer yoo xam ne ñi ma ko defal ñi ngi koy gis am na ci ñoo xam ne defoon nañ loo xam ne yaakaaroon nañ ne dootuñ génn seen ci àdduna dootuñ libre bañ leen ko joxee ba léegi ñi ngi dox normal lu tax nag ñuy jàppale ku dëng wala kuy tooñ mais képp kuñ tuumaal incha allahu rabbi bala ngaa dem fenn boo ñëwee ñu jox la ko boo demee kenn du la tëj incha allah. macha allah leeral yi am na solo trop xam naa dañuy jàll ci question bu ci topp rek ñu bëggoon waxtaanee tamit wàllu muslaay lan mooy njëriñu muslaay ak muslaay lan la mën a def ci jaamu yàlla. muslaay boo xoolee jamono fi mu toll da ngay gis néew na loolu ku yor alal dund ak moom fanweeri at yu mat sëkk te alalam jeexul yàquwul tasaaroowul kon loolu li koy waral mooy da ngay am sa alal ba noppi te amoo lu ko aar kon boo lijjantee ba am sa alal am loo xam ne ñëpp ñu ngi la ciy ñee fexeel ba wut muslaay boo xamante ne bii sa alal boobu du yàqu du tasaaroo te day jëm kanam incha allahu rabbi muslaay mi ngi fi bu wér a wér. macha allah si leeral yi bëggoon nañ tamit buñ duggee ci wàllu muslaay tamit am na tamit ñoo xam ne jaamu yàlla yi nga xam ne dañuy am ay problème am des fois nit yi dañuy wax ni lu ko waral mooy ñàkk ubbeeku lan mooy njëriñu ubbeeku. ubbeeku moom koo gis mu yor ay milliards ku ne wala mu yor ay millions rek xamal ne dafa ubbeeku koo gis mënta am dara rek dafa tëju. waaw te loolu lu wér la inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu min zanbika wa maa taqara yàlla moo waxoon yonent bi ne ko ubbi naa la ci lépp kon ubbeeku kenn du ko sikki sàkk ba tax na saar woowu ma wax noonu muy suratu Fath yi ci la ñuy jaar buñ demee ba ci cat la muhammadu rasulullah wala sina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffaar ruhamaa'u baynahum taraahum ila axiri aaya buñ paree jox ko nit ki mu def ci xobi ngeer loolu wax naa ko ba tey joxal naa ko ay nit ñu koy gis di ci sant yàlla bu baax a baax jox naa ko ay nit ñoo xam ne biñ leen amuñu woon sax lu ñu weexale seeni waajur ñoo leen dimbali ñu weexal ba tey jii ñi ngi sant yàlla bari naa ci ay façon bu dellu si waatee ci laaj bi ñu leeralaat yi ci des bu ko jaree. macha allah ton bi am na solo xam naa mënuñu waxtaanee wàllu ubbeeku te duñu laal tamit wàllu bayre. bayre dafa bari ay façon am na bayre boo xam ne kuy jaay moo koy soxla am bayre boo xam ne pour jigéen ñi la am bayre boo xam ne pour góor ñi la am boo xam ne ñëpp lay bëggandoo waaye wàllu ubbeeku ma doon wax léegi naa ci dellusiwaat ndax daf ci am yu efficace yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci Yuusuf suratu Yuusuf am na ci yoo xam ne it buñ ko liggéeyee dañ koy jox nit ki mu tànn bii xaalis bi mu gën a bëgg a barile boobu itam wax naa ko ba tey ñi ko jot a mos xam nañ ko ñi ko mosagul nag moo tax ma koy wax buñ ko joxee ñooñu ñu def ci bii xaalis di ko sangoo bii boobu ñu ci dugal dinañ ko barile ba sant yàlla loolu moom lu leer la bayra itam lu baax la ci nit ndax da ngay gis nit di jaay nekk ci place bu baax mais place ba amul bayre moom ci boppam amul bayre ba tax la ma waroon a amee dara du ko am kon képp koo xamante ne bii bëgg na bayre comme émission bi guddul bu wootee rek incha allah ñu leeral ko bayre lan mooy bayre dëgg-dëgg incha allah.
macha allah tontu bi am na solo trop xam naa tamit si li nga wax rek si ni ngay jëflantee jaamu yàlla yi rek xam naa bëggoon nañ waxtaanee yu si mel ni sa nombal xaalis bi ak sa jaaro bi. ndomba gi moom la ñuy wax Zul Xarnayni nag yilifoon na àddina bokkoon na ci buuri jullit yi yilifoon àddina àndoon na ak ku ñuy wax Xudaar di wër maaxul xayaat yi ba dox ay at suñu borom dogal ci kattanam yàlla won ko Xudaar loolu histoire bu gudd la. waaye Zul Xarnayni wërsëgam woowu mu amoon ba yilifoon àddina nga xam ne ay alalam rek ay gileem a ko daan sëf ay gileem caabi yi daan tëj magasin rek ay gileem a ko daan sëf xam nga loolu kon fi la bari alal mën a yem. buñ ñëwee ci alxuraan nag dañuy jël yaawa doodu 5755 yàbba doongu ñu def ko ci liggéey boobu Yuusuf sarutu Yuusuf Rahman yëpp da ciy bokk buñ paree nag jël lu bokk ci lañ ko war a def daal jërul mënuñ koo leeral ci émission bi jox ko nit ki mu def ko ndomba incha allahu rabbi dana bari alal ba sant yàlla incha allah lu wér la. kii tamit jaaro bi bëggoon nañu waxtaanee nga wax mokki internet yi rek ñamal leen tuuti si sa wàllu jaaro bi parce que bëri nañ ci ay retour ñi nga xam ne ñu ngi wax importance su jaaro bi. jaaro bi jox naa ko benn moodu boo xam ne bi ma ko koy jox li may wax nii maa ngi koy seddal yàlla yaayam moo jaay alalam joxeel ko ngir jaaro bi muy ñëw Sénégal nee na ma indi naa oto boo xam ne maa ngi ko jënd 20 000 euros xam nga loolu 20 000 euros boo ko calculer fii dana jege 20 millions presque waaw loolu la jëndee oto boobu te bi ma koy defaral jaaro bi yaayam moo ko fayal moom jaaro bi xulóobul xalaa'iq lañ koy wax képp koo xam ne li ngay am day tasaaroo ci sa alal day tasaaroo bu ma koy liggéey man 3 fan lay woor loolu moom leer nañ ñi ko jot a dégg sax xam nañ ko buñ ko joxee incha allahu rabbi lépp loo yóotu di nga ci jot te sa alal du yàqu sa loxo du bënn loxo bu bënn mooy loo yor mu tasaaroo loolu incha allahu rabbi dootul am ndax ñu baree bari ñi ngi ñàkk ñi ngi am mais li ñuy am daf dul toog ci seen loxo loolooy tax duñ mën a am kon ku am jaaro bi incha allah loolu dina la taqalikoo yow bu soobee yàlla. macha allah tontu bi am na solo. xam naa yéen ñi bëgg jëfandikoo yu si mel ni nombal xaalis wala jaaro bi xam da ngeen di ñëw seet si Serigne Abdou Guèye Ridial dañuy jàll ci question bu ci topp rek ñu bëggoon tamit waxtaanee wàllum fiiraange jigéen gu fiir. waaw xam nga jigéen gu fiir mooy jigéen ñi nga xam ne seen borom kër ñemewuñoo takk ñaareel ñemewuñ ko wax sax wala ñemewuñoo boole ñaari soxna ci benn kër loolu mooy jigéen gu fiir. léegi nag bu góor gi ñëwee incha allah dinañ ko jox loo xam ne bu ko jëfandikoo ci nañ ko koy waxee bu demee bu ko neexee mën naa takk ñeent loolu itam ni lay dalee góor goo xam ne fiiraange daf laa dal tamit bu sa borom kër sa soxna ñëwee dañ la jox loo xam ne fiiraange boobu da koy raxas ci moom ba mu set wecc ba nga xam ne xelam dina dal ndax loolu itam lu am solo la ndax yàlla moo ne masna wa salaasa wa ruba takk leen ñaar la wax ba ñett ba ñeent léegi nag boo bëggee yem ci benn ngir fiiraange ak soxna si kon day jar nga jóg dem ñu ñaanal la loo xam ne fiiraange googu day dañ pour nga mën a am li yàlla wax incha allahu rabbi. tontu bi am na solo trop xam naa dañuy jàll si question bi topp rek ñu gis ni jamono ji ñu nekk dafa doon jamono ji nga xam ne dafa tëradi dafa xaw a doy waar ba am na sax ay borom kër yoo xam ne dañuy ñëw si ay ñu si mel ni jaamu yàlla yu mel ni yow yoo xam ne mun na leen dimbali pour ñu aar seen soxna yi ba duñ mooy est-ce que loolu lu dagan la. waaw lu dagal la ndax ci alxuraan lañ koy jëlee te itam loolu war la ndax takk sa soxna ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad bàyyi ko ay gone di ko foye wala ay samba boy di ko foye lu mën a ñàkk la wala sax doonte xelum jigéen guddul nga fexe ba comme yaa ngi tukki lu man 3 at mbaa 4 wàcc sa soxna ginnaaw war nga cee def loo xamante ne bii kenn du mën a mooy ak moom yàlla noonu ñu koy defale jigéen tamit ne lañ koy defale góor képp koo xam ne dangaa jort ne sa borom kër day taxawàllu boo ñëwee ñu jox la loo xam ne dana toog yem ci yow bépp jigéen boo xam ne sa jëkkër am na yaakaar ne da ngay taxawàllu boo ñëwee danañ la jox loo xam ne dootoo passé benn góor bu dul moom kon luy aar sa soxna ba du mooy ak luy aar sa borom kër ba du mooy mi ngi fi incha allahu rabbi. waaw tontu bi am na solo ñu jàll ci laaj bu ci topp rek mooy wàllu muslaayu kër ak parce que muslaay dafa bëri ay façon am na muslaayu kër ak muslaayu sàcc ñu bëggoon nga wax ñu si wàllu muslaayu kër ak muslaayu sàcc. muslaayu kër boo ko déggee mooy nit ki dafay am kër wàcc ko noonu wala am na kër yoo xam ne rab dafa dëkk kër yi di tàkk wala xale yi di jommi wala ñuy tiit wala ñuy feebar kon nag war na nga am muslaay ci kër gi ba lépp lu ban du fa dugg ndax yàlla dafa am ay secret ci ñuy nuru ay nit yenn saa nga gis nit koo xam ne li ñu wooyee ku ñuy tooñ lu mën a yàq la te muy lu am loo xam ne mën nañ cee teg suñu loo xam ne lii nii ak nii lay demee waaye comme émission bi guddul kon daal li war mooy nit ki mu aar këram ci
saytaane du fa dugg, jinne du fa yàq, ak njabar ku fa suul ak njabar mu dellu ci moom. loolu benn la. war nga am sa alal tamit aar ko ci sàcc ba kenn du ko sàcc. war nga am sa alal tamit aar ko ci du lakk, ndax yor sa place def ci ay millions jékk-jékk rek xëy ñu ne la lakk na, xam nga loolu dara gënu koo métti. loolu boo ñëwee incha allah dinañ la ci jàppale ci ñett yooyu yëpp bu soobee yàlla. macha allah tontu yi am na solo. bëggoon nañ tamit waxtaanee wàllu kiis. lan mooy njëriñu kiis. kiis mooy xel mu neex. loolu la ñu woowee xel mu neex. xale buy jàng wala mag te bëgg xelam neex kooku war na mu jël sa noqari xukka falaatan sa bisu àllarba lañ koy liggéey. am na beneen bu gën a foor boo xam ne nag dimanche lañ koy liggéey. buñ ko joxee nit ki mu naan ko bu amee ñetti at ba muy am 50 ans mën nañ ko jox kiis lu neexal xelam pour xale buy jàng wala mag. bu ko defee lu mu jàngati du ko fàtte te njàngam mu dana barkeel incha allahu rabbi. kooku jox nañ ko ay nit ñu dem ba France, ñu dem jàngi ba France bu bokk ci cadre yi. loolu ñu ngi koy seddal yàlla. macha allah am na solo tamit. xam naa mënuñu wax si comme fi nga tëjee rek foofu la ñuy continuer mooy ci wàllum jàng bi lu ci mel ni wàllum examen. lu baax la ndax lu jarawut la ndax da ngay gis ku mën a jàng temps bépp mu def ko ci jàng dem def examen ñu ne ko amoo, fekk koo xam ne daan tëdd nelaw rek am. kon ku ne xam na ne ñaan am na, ñaan lu am la. kon ki nga xam ne dafay xëccoo dara yemul sax ci examen kese, kuy xëccoo mbir rek la ngay xëccoo nga bëgg cee jot, boo ñëwee dañ la jàppale ba nga bokk ci ñu koy jot bu soobee yàlla. macha allah tontu yi am na solo. bëggoon nañ tamit waxtaanee ci même aspect boobu rek yu si mel ni wàllum tul. lan mooy njëriñu tul. tul dafa am ñaari façon. tul boo ko déggee mooy der bu dëgër, ndax ànd ak say moroom wala nga yor sa alal nit ñëw guddi yëkkati jaas yi nga daw wala mu dóor la ko mu dagg, loolu góor gu ne war na koo bañ. ko defar sa der mu dëgër boo ñëwee dañ la defaral ci sóoratu yaasin la ñuy dem. ku ne xam na ne mënoo defar tul bu wér te demoo ci sóoratu yaasin. ñetti baat nag ma nga fa yoo xam ne dañ koy dindi, am lu ñu fay def yoomi noona ak taxlamoona ak tooxi doona dañ koy dindi, am lu ñu fay def. loolu mooy waral doo daanu. am na ñoo xam ne bu ñu meree dañuy daanu. loolu nag ci lañ lay defaral tul boobu pour incha allah sa der dëgër. am na tul beneen boo xam ne tàkkatil lañ koy wooyee pour fetal, ku la fetal du dugg, bu la neexee ñu échin. loolu lu wér la waaw. macha allah tontu yi am na solo. tamit bëggoon nañ waxtaanee lu si mel ni wàllum fay coow, parce que jamono ji rek jamono juñ nekk dafa doon jamono ji tërë ji. am na nit yoo xam ne dañuy des fois dañuy am gàllankooru coow, duñu def duñu wax duñu tiin ñu taqal leen. fay wax la ko mag ñi daan wax. da ngay gis koo xam ne dafay nekk ci ab koñ doon fa mbañum rus, doon nit koo xam ne dafa fees dell kersa, jiite ay nawleem am ndog dal ko, ñëpp nag dal ci kawam, ñàkk compréhension tax ñu bëgg a dal ci kawam. kooku bu ñëwee danañ ko dimbali ci wax ji fay. ak ki nga xam ne itam daa doon asgor ba pare doon liggéey ak ay nit ba yàlla dogal ca am ndog, incha allahu rabbi kooku bu ñëwee bépp wax daal boo xam ne da ngay bañ mu jëm kaw, su jëmee kaw dana la yàqal lu bari wala mu yàq lu bari ci sa famille, boo ñëwee danañ danañ am lu ñuy def jox la ko nga gas ba mu xóot, nga jël saafara boobu liggéey ko. boo paree faye ko wax ja da ngay taal ci biir pax mi, bu paree faye ko saafara bi pax mi noonu li ngay taal fayee noonu ci biir pax mi nga maasale ko suul, kenn dootu ci wax incha allah rabbi. ndax loolu ku xool gis ko da ngay gis wax joo xam ne rëy na lool wala mbir mu rëy bañ naan kii tey mu dee, waaye bu ko jëlee rek incha allahu rabbi wax jafa lay kamaj lay def incha allah lu wér la. loolu moom ñi ko xam nañ ko baax a baax. macha allah si leeral yi. xam naa dañuy ñëw question bu ñu mujjee rek mooy bëggoon nañ waxtaanee tamit gaafu jigéen lu koy indi ak lan moo koy faagaagal. da ngay gis jigéen góor gu takk soxna yor ay xaalis bu dul jeex, yor alal bu dul jeex, mu takk jigéen rek diir bu gàtt muy daanu, muy jaay oto yi di jaay kër yi ba dañ koy dimbale ci dépense. loolu jigéen ju am gaaf daf koy def, waaye nag du xas, ndax dañ koy lu koy toja ngi fi. alxuraan ñëw na ci lépp, maa farat naa fi kitaab min shay'in. da ngay gisit góor goo xamante ne bii dafa daan dem ba yàgg, comme noonu la rek benn la, góor gu yor alal di liggéey ñëpp xam ko ba jëkk-jëkk rek mu daanu takk benn soxna rek yëppam taxaw. kon loolu day am. jigéen ni fas di amee gaaf, oto di ko amee gaaf, noonu la kër di amee gaaf tamit. kon loolu lépp képp ku am ndog mu mel noonu rek boo ñëwee dañ la taqaleeg moom, du jar ngay taqalikook sa soxna, boo ñëwee dañ koy toj rek ngeen nekk ci jàmm incha allah say mbir tàmbulee doxaat. macha allah leeral yi am na solo trop. xam naa dañuy ñëw bàyyi la nga tàggoog internet yi, lan mooy sa mot de la fin. santaat yàlla, sant Serigne Touba bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér te ànd kook bokkam yu baax yi mu àndal te ànd kook taalibe yi.
te yàlla may taalibe yëpp xéewal yu ñu mën a liggéeyale Serigne Touba ba mën a fis ci liggéey bi Serigne Touba bi yàlla na ñëpp am jàmm di leen sant yéen tamit ci déplacement bi ngeen def ñëw fii di waxtaan ak ñun ci wàllu xam-xam ñu ngi leen ciy sant di leen ñaanal suñu borom jëmale leen kanam bu baax a baax jërë ngeen jëf